اللهم صل على محمد سيد العرب والعجاب اللهم صل على محمد سيد العرب والعجاب اللهم صل على محمد سيد العرب والعجاب اللهم صل على محمد. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi yéen ñuy suivre Alboucheyri TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay di leen yëgal suñu bayu armée yi dimanche bii di ñëw incha allah sëñ Abdourahmane Kounta. mbokk yi comme ni ko sëñ Sidi waxee ñoo ngi fii ci armée li Louga buñ ne Louga nag sa xel day dem ci Louga wolof Louga bambara Santhie Moussa Louga 2 ak tund wi yëpp nga xam ne pàcc ci Kaffrine fii la ñuy denc seen i néew. bokki fi ñu taxaw tey mooy armée lu Louga yi fii la ñu denc sëñ Daara Amady Ndaw waliyu yàlla boobu waliyu yàlla bu màgg boobu nga xam ne moom la ñuy waajal ziaram muy Cheikh Sidi Khoya Kounta bokki fii lañ ko denc nga xam ne moo waxoon ni dañ ko naroon denc si jàkka ja ci biir dëkk ba mu ne déedéet sama xarit sama soppe sëñ Daara Amady Ndaw fu mu nekk da nga ma yóbbu ci wetam ma wettali ko foofu loolee moo waral ñu indi sëñ Sidi Khoya fii ci xabur yi. mbokk yi loolu nag la ñuy waajal ngir defar ko gis ngeen ñax yi nu mu bëree fii gis ngeen ni nga xam ne noonu la mel fa tabaarakallaahu ñu fas yéene nag def woote boo xam ne dañuy ñëw defar place bi defar armeel yi loolu mu ngi amee ci ndigalu sëriñ Mouhamadul Bachir Kounta ak ci ndigalu sëriñ Amadou Ndaw Louga olof kon mbokk yi mu ngi noonu dimanche lañ ko jàpp muy yemook ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier bi ñu ne atum 2026 bi di dimanche gi ñu dëgmal. kon mbokk yi képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg rek ñu ngi lay woo fépp foo xam ne sunu kàddu gi yegg na fa rek xamal ne sa invitation mu ngi noonu ci bay armeel yi njëriñ bi ci nekk ak li nga xam ne nekk na ci tawféex ci ñii ñu suturaal leen bokk na ci fu ñu nekk ñu defar ko ba mu set ba ku bëgg a ñëw ziyaare muy guddi muy bëccëg nga mën a ñëw dugg fii ziyaara kon mbokk yi ndax ay waliyu yàlla ñoo fi tëdd. te ñu fi tëdd ñoo waral tey ñun ñu nekk ci biir dëkk ba ndax ñoo samp dëkk ba ñoo defar dëkk bi ñoo fa def lu dëkk bi di def tey ba tey ñun ñu mën a fàkk nekk foofu di fa yeewoo di fa jàng alxuraan di fa def lu ne kon ñii war ñu leen fàtte te fi ñu nekk nii tilim na lool kon war nañ ko defar kon ñu ngi ci woo Louga olof Louga bambara Santhie Moussa Ngodiba Fass Ngodiba Santhie Ali di ci woo waa Sikilo waa Jogo Ñeengeen Pété numéro 2 di ci woo ñëpp Kaffrine bàyyi ñu kenn fépp foo xam ne suñ kàddu jotee na fa fii ba Kilikoro képp ko mën a ñëw rek nga xam ne sa waajur moo tëdd fii nga xam ne sa maam moo tëdd fii nga xam ne sa soppe moo tëdd fii sa dëkkandoo moo tëdd fii sa xarit moo tëdd fii kon ñu ngi koy waaj a defar incha allah bu ñu demee ba dimanche ñaar fukki fan ak juróom lañ ko fas yéene bay ba mu set wicc ngir waajale ko ziyaare bi nga xam ne moom lañ koy def ziyaare Louga bambara di tombeek 7 février 2026 kon mbokk yi mu ngi noonu di leen sant bu baax di leen gërëm. sëñ Sidi defe naa kàddu yi loolu la woon. comme ni mu ko waxee rek na ñëpp ñëw incha allah ndax bay armée si jaamu yàlla. ndax seet si jaamu yàlla bokk. kon mbokk yi bu leen fàtte rato yi bu leen fàtte fourchette yi bu leen fàtte bale yi bu leen fàtte falaw yi bu leen fàtte daaba yi kuy ñëw na nga indaale loolu ndax fii bërëb bi da koy soxla kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaanal suñu aji dem yi sëñ Sidi Khoya Kounta sëñ Daara Amadou Ndaw ak ñoom Cheikh Al Bekay Keita ak ñoom Ishaq Traoré. mag yi dëkk bi ñoom Alaaji Taala Ndaw ñoom ñëpp ñu denc leen fii kon yàlla na yàlla xare leen àjjana kon ñu ngi leen jox rendez-vous dimanche incha allah fii ci Ségou yi bu ñu ñëw defar ko incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf macha allah.